imaam laaj bi dañ ciy dugg direct rek démb dafa am làmb ju amoon ci diggante Sa Thiès rakk Balla Gaye moom Sa Dakar sax la ñu war a wax parce que Dakar la dëkk gars yi ñeen ko Sa Thiès dañoo war a wax Sa Dakar mu bëree ak Modou Lo mais man foofu bi làmb ji jeexee dama fee am laaj bu ma jaaxal Modou Lo dañoo gis ne moom daanaka bi mu ñëwee dafa doon ñaan yoo xam ne xëy na ma nga am yu mu doon jàng amaana ay asgar la et puis tëkkut ay gàllaaju kii maanaam daal mel ni koo xam ne dafa denc lépp luy wane wàllu bokkaale Sa Thiès nag ñu gis ko Sa Dakar ñu gis ko muy xëppoo ay saafara takk ay nomba léegi jaaxal bi ma jaaxal foofu mooy dafa mel ni kii dafa sukkandiku ci yàlla kële sukkandiku ci ay biteel ak ay saafara mais gis nañu ne ki sukkandiku ci ay biteel yooyu daa jàpp ki sukkandiku ci ay ñaan ak yooyu daal di koy duma daan ko jël boo xam ne laa xubaara fii imaam ndax loolu maanaam du indi ak bëlbëla pour wane ne sukkandiku ci yàlla kese doyut wala ban leeral nga ñuy def ci loolu barakallahu fiikum. jërëjëf Cheikh Oustaz Jibril waaw maanaam wàllu làmb bi amoon démb man ngaa làmb na wax dëgg yàlla duma di itteelu ma lool wante xew-xew boo xam ne xew na Sénégal te nga nekk ci biti da ngay namm sa réew di ko seetaan ci YouTube ak yeneen i actualité yoo xam ni léeg-léeg daf lay fàttali sa réew di la wéttali loolu bokk na ci poussé nañu lu tax ñu seetaan loolu démb waaye nag man dama jég ba yàgg rek di am ku may wax ak téléphone ba yàgg rek mu naan diw daan na diw mu ne ku tudd Sa Thiès daan na Modou Lo ma ne loolu làmb tey la woon ma fàttaliku ni kon ndeke ñoom dañ doon bëri léegi nag après bi ma ñëwee laa xool naa xool ci YouTube ma gis Modou Lo ak keneen yaakaar naa Sa Thiès la Modou Lo nag xam naa ko moom tase nañ fii ci Dubaï wax dëgg yàlla mu nuyoo mag ñaari loxo respect am lool wax dëgg yàlla am ci man ak respect moom bu ñëwee fii léeg-léeg imaam yi lay àndal am na kenn ci groupe imaam yi Modou Lo bu ñëwee moom lay àndal këram lay nekk kooku yaakaar naa taalibe la ci docteur Ahmed Mohamed Lo ala kulli xaal Mohamed Ahmed Lo kon gis naa ni mi ngi góorgóorlu ci wàllu diine lool te tamit gis naa ni muy xeeñtu wàllu sunna loolu moom gis naa ko ci Modou Lo Sa Thiès xaw ma ko wante xam naa nag julli la tamit boo xam ne wax dëgg yàlla mosuma koo déggal leen lu ñaaw mosuma koo xamal leen lu ñaaw taxul ma xam ko ala kulli xaal ñaari ndaw lañ yoo xam ni dañ doon bëri bu ko defee kenn ki daan kenn léegi nag laaj bi nga laaj ni dafa am dañuy tasil masala bi mooy est-ce que bëri lan mooy attey bëri ci l'islam foofu la ñuy commencé lan mooy attey bëri ci l'islam léegi bëri mooy lan ci l'islam bëri nan la tudd ci arab ñenn ñi dañ ko tuddee mutaaraxa ñenn ñi di ko tuddee musaaraa ñenn ñi musaaraa ñenn ñi di ko tuddee mutaaraxa waaye benn la rek musaaraa mooy daane maanaam kenn ku nekk di bëgg a daaneel sa morom mutaaraxa kenn ku nekk bëgg a waddal sa morom ci suuf léegi lan mooy àtte loolu ci lislaam bu fekkente ni wàllu ñaar ñoo xam ne dañooy bëre gaañante amu ci wante kenn ku ne da ngay natt sa doole moroom pour daan ko daan boo xam ne gis nga ni gaañ du ci am maanaam yëkkati loxo di dóor bu boobaa
ak loraange day daal di am te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa darara wala diraar laa darar wala diraar lan mooy laa darar wala diraar maanaam bu yow bu la kenn lor wante tamit bu lor sa bopp maanaam bu lor sa bopp nit ki daganul muy lor boppam waaye daganul tamit muy lor keneen daganul muy lor boppam daganul muy lor keneen ndaxte ab darar ak diraar lan mooy seen différence diraar ak darar mooy loraange boo xam ni nit ki tëyu ko maanaam loraange boo tëyul moo xam sa bopp nga ko def moo xam keneen nga ko def loraange boo xam tëyoo ko mooy diraar nag mooy loraange boo xam dañ koo tey moo tax yàlla ni wala tumsikuhunna diraaran li taatadu wala tumsikuhunna diraaran li taatadu xam nga comme loolu moo li taatadu moo lay wan ni diraar mooy darar boo xam ni nit ki moo ko tey ñaar yëpp nag moo xam boo tey boo teyul yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy tere xadis boobu xadis la bu wér muy xadis abi saïd alxudri léegi bu fekkee loraange amu ci nag maanaam kenn ku nekk jaay doole sa morom daane loolu amul problème bal am na saxaabi boo xam ni sax nim tuube moom ci wàllu bëri la defoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Rukaanatu ibn Abi Yazid ibn Hashim al-Muttalibi al-Qurashi kooku min bani Muttalib te ku ne xam ne banu Muttalib ak banu Hashim shay'un waahid comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam kon doomu bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Rukaana dafa nekkoon nit ku dëgër lool nit ku am doole lool moom doole la siiwee amul maanaam nit kuy xalaat taxaw ci kanamu Rukaana te du la daan kenn ñemewu ko woon yàlla da koo may doole yaram doole biir doole li maanaam dafa am kaana shadid al ba's qawiy al bunya kooku ku ne xam na léegi Rukaana demoon ba gis boppam ci ni demoon ba ni yonent boo ma daanee ma tuub loolu nag bi mu koy wax parce que wóolu gi mu wóolu boppam moo tax maanaam wóolu gi mu wóolu boppam ni kenn mënu koo daan ko maam parewul pour tuub te yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yonent la d'accord nabiyu rahma rahmatun muhda daa waaye nag ku am kattan la ci wàllu yaramam moom ci boppam maanaam ko am kattan la bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais amul benn saxaabi bu nuro bu tolloog yonent bi ci doole moo tax Sëriñ Abbas ba mu koy way dafa ne ko bi quwwati al azmi baadun min shajaatihi ka daygamil xiil daygamul xiil mooy gaynde gu wàcc ci got ka daygamil xiil fii bahmil qutayaati léegi nag mu Rukaana mooy nettal lool sax mu bëreeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi bëreeg moom daal koy daan Rukaana dafa yéemu maanaam kii nan la ko daane après loola ca la tuubi ala kulli xaal Rukaana saxaabiyun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam léegi wax rek ni dama bëgg a wax ni bëri bu fekkee ngaañ amu ca dafa amul benn problème wante bëri yii nga xam ne moo am ci Sénégal bëri yii nga xam ne moo am ci Sénégal nga xam ni fokk loolu ñuy tudd ay cumbukaay ay fétiche mënoo koo ñàkk a def ci biir Sénégal naka noonu sa awra mënta bañ a wuññeeku fokk nga wuññi sa awra maanaam awra mu xallada sax nag ngay feeñal maanaam sa nit ki daanaka kanamam dong moo dul feeñ waaye leneen lu dul kanam lay feeñ loolu l'islam du ko permettre ci bi ay xaal min al axwaal abadan ñetteel bi mooy
dóor yi cay am dóor yi gaañante yi léeg-léeg dóor ba sa bët dagg wala sa bañ wala yu mel noonu looloot l'islam d'accord ci loolu mooy bëre yi nga xam ne mooy bëre yi am léegi nii bëre yooyu nag lenn la ci maanaam façon bii l'islam du ko permettre kenn fétiche ci cay am dóor yi cay am loraange ba ak awra bañ cay wuññi moo ci ak la ba ci am léeg-léeg sax nga gis koo xam ni danaan maanaam loo am diine da nga naan boo demee nga fay sa ay julli looloo l'islam du la ko permettre waaye l'islam du ñëw fekk si la ni la kon ñëwal xaar ma bàyyee la ma may la loolu déedéet l'islam du la ko may l'islam ndaxte hadaf bi ci bëre nekkul ni da bëgg a feeñal l'islam maanaam jàpp nga ne xaalis est-ce que xaalis boobu nga cay jël sax dóorante bi xaalis boobu est-ce que lan mooy àtte xaalis boobu loolu sax du ma jëm waaye nañ wax jëm mi bëre bi amaliya bi rek léegi ñu seetlu Modou Lo moom daan def comme ñëpp tak gàllaaj def affaire njabar dem ak ñëw yooyu yëpp daana ko def far nag yàlla def mu jublu wàllu sunna jublu wàllu alquran wàllu diine mu gën cee jublu boppam wax dëgg yàlla kooku jazaahullahu xayran ñu ngi ko ci gën a encouragé léegi man gis naa Modou Lo avant loolu muy jàng mu yor di jàng lam doon jàng man sama xel dal na ci ni du ay waxi bokkaale moom azkar la doon jàng ay azkar xëy na azkar yi nga xam ne mooy azkaru alwarida almathurat an nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa jàpp waaye est-ce que loolu azkar yooyu yii moo ko tax a jóg maanaam est-ce que jongante bi l'islam aslan daf cee jàpp maanaam façon jongante bii façon bii ñu ko defee nii ndax l'islam daf cee ànd ba ngay indi ay azkar ngir yàlla dimbali la ci maanaam yow sa azkar yi pour lan pour ñu bañ maa daan mais maanaam lim rango ngay jëkka wax bu pare maanaam est-ce que azkar yi foofu palaasam la parce que nekkul loo xam ni yow nekkul façon pom yi bu fekkoon bëre boo xam ni bëreeg la man ak yow ñuy bëre noonu rek nga xam ni amul génne awra amul fétiche amul dara ñun ñaar ñuy jaayante doole kenn ku nekk ñu def li ñuy tudde mutaaraxa jéem a ñuy daanante kenn ku nekk bëgg a daan loolu amul problème wante boo seetloo li nga xam ne moom lañ ko defee nii comme l'islam asaasan façon bii d'accord ci léegi kon amul alaqa nga yor sa kii di loo yang pour lan maanaam sa azkar yi pour lan est-ce que dafa am looy ragal loo xam ni parce que aslan lii ci moom l'islam d'accord maanaam ngir yàlla na ma yàlla may ndam azkar yëpp mooy na ma yàlla may ndam ci lan ci lii nga xam ni li ko ëmb yàlla d'accord ci yow yaa ngi li ngay jàng yaa ngi summi sa awra ba sa awra di feeñ yow sa azkar di jàng ma hada tanaqud shar'iyya islam man damay wax sur le plan islamique laay waxee nii de tanaqud la sa azkar yi kon lu muy jëriñ lan lay jëriñ beneen bi ma gis Modou Lo yor béjjën bi pour lan la béjjën bi parce que fu muy kiyee béjjën boobu da koy indaale kon yow dafay indi béjjën bi ngir lan day indi béjjën bi benn boo ko laajee bu fekkee nee na béjjën bi kët jubluwuma ci dara damay wan nit ñi nii rek ma ne la kon yaa ngi wan nit ñi loo xam ni béjjën bi nit ñi li ñuy gis mooy béjjën bi kët bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali Modou Lo pour mu daanu loolu nga boole ko azkar hada aynu shirk kooku shirk la hada shirkun fi shirk kon yow maanaam doyluwoo ci azkar yi kese maanaam doyluwoo azkar yi kese wante danga cee boole li nga xam ni mooy béjjën bii lum fi wut si ci loo xam ne yow dangaa nar a jàng ay azkar yoo xam ne ay baatu tawxid la baatu tawxid nag mënoo ko booleeg loo xam ni ay béjjën la shirk la mënta nekk
loolu boo ko defee yàlla da ciy génn. kon nag léegi nekkul woon diggante Modou Lo ak Sa Thiès nekkul woon tawxiid ak shirk de déedéet shirkul ak shirk la parce que yàlla subhanahu wa taala boo koy ñaan sa tawxiid lépp di ko ñaan ci tawxiid di ko ñaan ci ay adkaar bul ci boole lenn waaye mënoo téye sa béjjën summi sa awra bu wane sa awra di def sa ay adkaar ni yàlla naa daan ci loo xam ni asaasan yàlla d'accord ci kon loolu Modou Lo loolu moo doon def leen ni tawxiid amu ci en tout cas nañ ci génnee l'islam nekkuloon ni l'islam la doon xeexal nekkuloon l'islam Modou Lo l'islam la àndaloon déedéet abadan loolu foog ñu leeral ko maanaam comme ni maanaam Modou Lo ma taxawoon mooy daanaka mooy beneen mbër bu taxawoon la rek nafsu shay parce que léegi ñoom lu ñuy def dañuy boole bokkaale ak ñaan ci yàlla loolu nag boo ko defee yàlla bàyyi la ak lépp léegi nag bu ko defee seytaane maanaam bokkaale ak bokkaale ñoom ñooy njabar ak njabar ñoom ñooy bëri ku mën sa morom daan wante Modou Lo bu fekkonte ni te loolu bu ko defoon gaw ma ni ñi jiite lamb yi dañ ci d'accord mooy lan maanaam Modou Lo bu ne man damay sol maanaam damay sol alal aqal benn short boo xam day wàcc ba ci sama suuf oom sama benn awra feeñ muy beneen bi nga bañ a yor dara bul yor béjjën bul yor lenn dara bul yor dara lu dul nga wakkilu ci yàlla kese yàlla nee na fad'uuhu muxlisiina lahu diin ixlaas googu dafa am solo fad'uuhu muxlisiina lahu diin te ñaanu Modou Lo ga ixlaas amu ci parce que mi ngi yor ab béjjën ba pay def kii awra kon léegi mawaani'u du'a moo fa nekkoon maanaam li nga xam ne mooy tax ñaan du nangu Modou Lo dafa àndoon ak moom da ko ràngoo woon doonte gis ñu mu takk gàllaaj d'accord waaye comme yor na béjjën bi pour lan la parce que béjjën ngir lan la bul ni dama ko pour la forme déedéet yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan bi ixlaas say adkaar moom adkaar yi mi ngi mel ne bu ma ñëwee ma indil la ma indil la ma toggal la ñam di la ko jox nga indil ma bool bu taq rip tilim taq ay salte ne ci pour ma defal la ko ci mënta nekk abadan damaa la raxasal sa bool ba mu set wecci ba dara du ci nekk ma jox la loolu ma indil la ko léegi nag yàlla boo koy ñaan maanaam shuruutu qabuli du'a dafa am shurut li ma gisee Modou Lo maanaam indiwul shurut yi mawaani yi ñoo fa nekkoon maanaam istifaa'u shurut wanti istifaa'u shurut wantifaa'u mawaani maanaam tawaafuru shurut ak intifaa'u mawaani fokk mu am ci booy def ay say azkaar wala booy ñaan waaye mënoo ci shakl boobu ci maanaam ci mawqif boobu ak ci façon boobu loolu noonu kenn du ko ñaan yàlla moo tax azkaar yooyu mënut a dem fenn abadan yàlla boo koy ñaan def say azkaar dafa am lu muy àndal kon loolu Modou Lo demewul noonu pour bala ngeen a yaakaar ni Modou Lo kat tawxid la indi woon kay indi shirk dëggaan tawxid déedéet tawxid amu fa woon tawxid amu fa bu fekkonte ni Modou Lo yorul béjjën non seulement wante yorul dara sol loo xam ne lu wàcc te loolu ñi jiite làmb duñ ko nanguñ loolu foog da ngay ngemb ba pare bëree ba pare dóor bu mu am ba pare yow bul dóor nga ñëw rek te yàlla rek tax nga bëgg a daaneel kii nga xam ni moom bokkaay la indi nga bëgg a wan ni tawhid moo gën a fort nga ñëw daan ko ci loolu amul problème loolu gëm naa ni loolu bu dëggoon ci Modou Lo ak nu mën doon dana ko daan waaye nag Modou Lo nekkul ni daa sukkandiku ci yàlla à 100% ci tawxid 100% abadan sukkandiku ci tawxid du noonu sukkandiku ci tawxid maanaam 90% yàlla nanguwul yàlla boo koy maanaam muxlisiin la yàlla wax maanaam wahdahu la sharika lahu mais boo ci boolee shirk rek am nga problème parce que yaa ngi yor sa béjjën yaa ngi dem yaa ngi ñëw yaa ngi am sa awra di subhanallah ma hakada tuwaradul ibi abadan ba tax na bu kenn yaakaar ni tawxid moo fa amoon déedéet doon tawxid ànd ak Modou Lo ni ñu koy respecté lépp nag nitu diine li tawxid beneen bi mooy maanaam Modou Lo nitu sunna la
macha allah gis nga day yar sikkim et puis macha allah buy sol ay yéreem ay kéem da ngay gis ne du buubu moom daal mi ngi topp sunna ni ma gisee. tayib loolu mënut a ànd ma ngay continuer ci bëri ci condition yii damay bàyyi xalaas intahal amr bul ni bu ma bàyyee lu may jàpp déedéet amul lu may jàpp jàppal sunna yàlla subhanahu wa taala in tasduqillaha yasduq boo bàyyee yàlla may la lépp loolu waaye mënoo ni sunni la ba pare bu may bëri nag naa summeeku ba xawweeku nii yor sam béjjën ba pare naan da ngay def say adkar abadan loolu tawxiid loolu moom yàlla du nangu loolu ba tax na loolu Oustaz Jibril yaakaar naa tawdixaat yi xaw naa leer wallahu aalam. beneen bi Cheikh Aboubacrine Diallo nag mi ngi lay sànni xeer nee na yow da ngaa war a fay galak ba pare bala ngaa commencé wax da ngaa war a fay ba pare ndax nee na gëj nga ci groupe bi nee na waxal imam na fay ba pare balaa muy commencé Cheikh Aboubacrine sànni na lay xeer ayo imam ma ñëw ci beneen laaj ba léegi dañuy des ci wàllu làmb ndax alal ji nga xam ne waa làmb ñoo ngi koy jëlee foofu ñu leen koy fay tey koo xam ne dañ koo fay 100 millions mu jël 80 millions yi tabax ci benn jàkk ndax loolu dina ci am yiw wala ndax dafay dugg ci li yàlla di wax ne wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansura ndax day dugg foofu wala ndax xaalis boobu mu jëlee ci làmb ji tabax ci école wala jàkka ndax dañ ko ci fay yiw bu mag a mag wala alal jooju naka la ko lislaam gisee barakallahu fiik. jërëjëf Cheikh Jibril waaw léegi waaw Cheikh Aboubacar Diallo ni ko lii laay fay lii may def nii kay mooy fay gi ma leen di fay bu ko defee man incha allah yàlla fayaat ma yàlla may fayaat incha allah bu ko defee yéen ma fay leen lii ala kulli xaal léegi déedéet maanaam wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuran aaya boobu du dugg ci loolu mukk aaya boobu xaasa ñi nga xam ni dañoo génn àdduna ci lu dul lislaam maanaam yéefee gisoo yàlla ni wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana fa la commencé lawlaa unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira wa yawma yarawna almalaikata la bushra yawma idin lil mujrimin yaa ngi ne wa yaquluuna xijran mahjuran wa qadimna ila ma amilu min amal maanaam aaya bi fu mu commencé siyaaqu aaya bi mu yàlla ci yéeféer lay wax wa qadimna ila ma amilu min amal mooy yéeféer yi nga xam ni lan doon def jëf ju baax dañ def ci àddina bi bu ñëwee day nekk poussé déedéet bokkul ak lii maanaam xam nga jullit ñi nga xam ni moo xam ñuy football ñu leen di fay wala ay lamb dóorante lamb fitish dóorante nii ñu amee ci alal xaalis boobu ñu tabax ci jàkka nekkul ni xam nga bu fekkente ni man nag du ma dugg ci xaalis dagan na wala araam na ndaxte am na yenn borom xam-xam yi neen xaalis boobu du dagan ci moom waaye bu ci defee tabax ci jàkka loolu léeg-léeg maanaam da nga naan nit koo xam ni dafa amee alal joo xam ni alal ju araam nag araam ji ajuwul ci alal ji xam nga dafa am xurma goo xam ni tataallaqu bi zaatil maal ak xurma boo xam ni tataallaqu bi tariqati kasbil maal maanaam araam joo xam ni ci jëmmi alal ji la aju ci jëmmi alal ji alal joo xam ne ci jëmmi alal ji ci boppam bi zaatil maal kooku moom fu mu mën a dem buñ tabax jàkk ak luñ mën a dem dafa araam mooy alal ju ñu sàcc parce que dañ koo jël ci lu dul yoon moo tax al-Mughira ibn Shu'ba ba muy tuub fekk booba dafa rayoon ay nit jël alal ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maam ni leen ni yonent bi tuub naa alal ji wax ko ni mu demee yëpp yonent bi ni ko li sa lislaam dañ koy nangu amma alal ji nag duñ ko nangu lu tax li annahu uxida bi gadr alal jooju fu mu mënti dem parce que lu tax parce que araam ji ci jëmmi alal ji la
bu fekkee araam ji nag ci tariqatu kas bi la ñëwee araam bi ci niñ ko kas boo loolu araam ji bu la jëlee ñëw dem feneen dana dagan maanaam boo ci mën nga cee def ay yeneen mën nga cee def ay jàkka mais tabax yi nga koy tabax jàkka yi yow doo ci am tuyaaba de mais jàkka ja kenn du ko tuddi jàkka ju araam jàkka ju dagan la kooku taxallus lay doon taxallusan maanaam benn waay boo xam ni par exemple dafa am alal joo xam ne ci kas bu araam ci wutin wi dafa araam mu jële ko ci mu bëgg a tuub nag léegi alal ji da koy mu def ko ci jàkka def ci yoo xam ne wujuhul xayr léegi loolu taxallus lay tudd taxallusan da ko def ngir bañ a lekk alal ji taxallus googu lay amee tuyaaba waaye alal ji mën na cee bañ a am maanaam jàkka ji mën na cee bañ a am tuyaaba ndax alal ni mu ko amee moo araam wante nag nekkul ni ëllëg yawmal qiyaama wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin déedéet loolu mën na ci am tuyaaba bu fekkente ni da koo def ngir taxallus mi mbaa bi taxallus maanaam benn waay boo xam ni da doon jëflante ak banque wàllu riba ba benn bis mu tuub nag alal jooju ndax da koy bàyyi ci banque ba wala da koy jël def ko ci wàllu yiw bu fekkee da koo jël def ko ci affaire yiw def ko tabax ci ay jàkka tabax ci ay tëli tabax ci ay nangam loolu da koy def li taxallus ngir mucc ci taxallus googu lay amee tuyaaba mais yam def nag comme alal ju araam la du ci amee tuyaaba ndax alal ja daganul mooy wutin wi daganul léegi nag boo ñëwee ci alalu ci wàllu làmbu ak niñ ko amee ba ni mu ñëwee noonu ala kulli xaal aqallu shay mooy subha da ci am maanaam duma ni dafa araam ba araam 100% comme ni ko ñeneen ñi di waxe waaye duma ni nag alal ju lew ju set wecc la loolu duma ko wax maanaam subha moo am foofu moo tax koo xam da ngaa jóg nekk sunni nekk jóg wuti yàlla wàllu alalu làmb moom da nga koy wàllu làmb ak ay alalam da nga koy sori loolu mooy l'islam wàllu làmb ak parce que façon làmb ni muy demee la xam nga bu fekkonte ni Jibril Diop ak Babacar Diallo ñoo jóg di bëri ñoom ñaar Babacar Diallo nag dégg naa karaté kaal xam naa da karaté ñoom ñaar ngeen bëree ñaar bu ngeen bëree ngeen defu leen lu l'islam di tere ngeen bëree ñaar man ni ñaañu ku ci bëree ma jox nangam nga daan ko wala mu daan la ki daan ma jox ko xaalis boobu dagan day lew amul benn problème ndax xaalis bi carte amu ci premièrement te niñ ko defee amul lenn loo xam lu naqari yàlla loolu moom qawlan waaxidan 100% amul xubaar amu ci waaye def loo xam ne dafa naqari yàlla niñ ko defee amaliya bu naqari yàlla loo xam neexul yàlla ñu def ko amee ci alal jooju wutin wi moom dagan dafa araam léegi nag aqallu shay maanaam li gën a mucc ci liñ ciy wax mooy subha la maanaam alal ji day dugg ci ay subhaat mooy li gën a mucc yaakaar naa leer na wallahu a'lam. waaw kay imam macha allah tabaraka rahman loolu aju ci wàllu làmb macha allah leer na laaj bi nag dañ ma ko yootal xam naa génn na ci wàllu làmb comme laaj bi ñu indi woon macha allah leeral gi am na solo ñoo ngi koy rafetal imam kii mu ne dafay laaj ndax dagan na benn waay boo xam ne dafa kompaloo ak benn xale bu jigéen comme xale bu jigéen bi mu ne ko maanaam da ngay wane ne xale bu jigéen bi dafa génn ci lislaam ba noppi di ŋàññi lislaam di wax ne lislaam dafa doyadal jigéen bu ko defee nag mu woo xale bu góor bi ci live direct bu ko defee xale bu góor bi di débat ak moom mu mel ni musu ñoo xamante fekk complot la boo xam ne ñoo ko teg ci suuf bu ko defee xale bu góor bi baab ko waar ko ci diine ba mu dellu siwaat amaamal jamii léegi nag fekk xale bu góor bi li mu bëgg ci loolu mooy pour kasb ay vie ak ay abonné ak ay yooyu nee na ndax loolu dagan na ndax xale bu jigéen bi risque boobu mu jël ndax l'islam may na ko pour wane ne moom dafa génn ci l'islam di attaquer l'islam di wane ne l'islam dafa doyadal jigéen et puis di débat ak xale bu góor bi mais bi ñu demee ba ca catal waxtaan ba xale bu jigéen bi dafa jooy pour wane ne kon dafa juumoon
léegi nanguwaat na lislaam nee na loolu ndax dagan na wala déet barakallahu fiikum. jërëjëf Cheikh Jibril déet loolu moom mënut a dagan abadan maanaam l'islam loolu sax daf may permettre ma wax ni film yi nga xam ne moom la ñuy def nga xam ne ab jullit day ñëw di ci jouer rôle yéeféer di ci wax lu dul di ŋàññi l'islam wala yu mel noonu loolu l'islam d'accord ci dafa aram waxuma ak nag koo xam ne ay vues la bëgg mbirum àddina maanaam ko ñoo xam ne wàllu àddina dong la ñuy kasbu ba tax ñuy jouer seen genre film yooyu scénario ñëw ŋàññi l'islam man ma koy défendre bu ko defee nga daal dem ba tuub loolu ay waxi caaxaan la kooku foye diine la loolu foye l'islam la foye bu fes loolu ay caaxaankat rek ñoo jóg di def loolu naam bu fekkente ni l'islam nga yëkkati bu fekkee maanaam jihaad ci l'islam bu fekkee jihaad la dañoo nekk ci xarb ci jihaad wàllu l'islam loolee bu boobaa yow comme Nuaym ibn Mas'ud defoon na ko nga xam ne yow da ngaa ñëw pour jouer rôle def ni kon yow doo ab jullit ngir lan ngir bëgg a am foo aksi mooy lan mooy l'islam nga bëgg a yëkkati benn yéeféer boo xam ni yéeféer bu am doole ñëpp topp ko nga bëgg koo faagaagal nga ñëw bokk ca nga ñëw bokk ci ni man kat duma ab jullit damaa ñëw pour bokk ci yow lu mel ne Abdullahi ibnu Unais ak Khalid al-Hudhali loolu foog ñu leeral ko Abdullahi ibnu Unais ab saxaabi la Abdullahi ibnu Unais saxaabi la Khalid al-Hudhali nit la ku bona bon boo xam nit la ku bon yéeféer bu bon boo xam ni ku am doole lool sax dafa doon dajale mbooloo pour bëgg a faagaagal yonent bi alayhi salaatu wasalaam après gàddaay gi la mu ne ci Makka ci wetu Arafat di dajale di woo qabaa'il yi nga xam ne ay yéeféer lañ mu leen di woo ñoom ñëpp dem ba dajale am mbooloo mu bare yonent bi yëg loolu daa di wax saxaaba yi ni leen kan moo may indil bopp Xaalidul Hudhali aksi ca moom rek déjà lu jafe la waxuma ak nag jàkkaarloog moom ni mu ñànge ak ni mu amee doole nan ngay def maanaam ku koy rey léegi Abdullah ibnu Unais daa di ñëw daa di man yaa Rasulallah parce que dafa ni ku ko def bu ko defee yow nga nekk ak man ci àjjana ibnu Unais daa ni man Abdullah ibnu yonent bi fekk Abdullah ibnu Unais xamul Xaalidul Hudhali xamu ko xamul kan mooy Xaalidul Hudhali bu ko gisee du ko xam léegi Abdullah ibnu Unais ni ko léegi maanaam nan laa koy xàmmee bu ma demee yonent ni ko mandargaam mooy boo ni ko jàkk da nga yëg ak tiitaanga yow sa bopp maanaam dana am benn qash'arira goo xam ni danga ko yëg sa yaram ndaxte ku ko maanaam ida ra'aytahu habtahu boo ko gisee rek danga ko ragal ndaxte loolu mooy mandargaam noonu la mel boo ni ko jàkk fokk sa xol dana xaw a yëngu tuuti léegi nag Abdullah ibnu Unais daal di tàgg yonent ni ko nag daal di yaa Rasulallah waaw léegi shahid bi laay wax léegi waaye nag fokk nga may ma ndigal ma wax lu dul dëgg yonent bi ni ko defal amul problème lu tax mënu ko defal ndaxte lim bëgg bu amee l'islam daf ci yëkkati ko loo xam ne l'islam daf ci yëkkati ko nag ci wàllu jihaad ndaxte alxarbu xidaa léegi Abdullah ibnu Hudhayl jóge Madina war gileemam jël saagam def ci ñamam jëm Makka bam ñëwee ba agsi gis na qabaa'il yi ña ngay fàq di jëm ci Xaalidul Hudhali mu ñëw laajte ana Xaalidul Hudhali ñu ne ko ma nga fee
mu daal dem ba mu ko gisee rek ibnu Unays Abdullah ibnu Unays nee na dama ne ko jàkk rek yëg li ma yonent bi waxoon dama ko ni ko jàkk rek yëg ak tiitaange sam bopp parce que loolu yonent bi la ko waxoon boo ne ko boo xoolee rek da nga ko ragal maanaam da nga tiit nee na ma xam ne kon kii la nee na ma daa dem taseeg moom mu naa ni ma ni rajul yow yaay kan ma ne ko man la Abdullah ibnu Unays dama dégg ni da ngay préparer di dajale ay mbooloo ngir xeexi Muhammad ngir ma ñëw nag jàppale pour ñu xeex Muhammad man tamit ndaxte Muhammad daal di ŋàññi foofu lislaam daal di ŋàññi foofu yonent bi ngir bëgg a wan Xaalidul Hudali ni ko man ci yow laa bokk Xaalidul Hudali ni ko yaa marhaban bik yow kay ku mel la yow laa soxla mu ne ko xam ngoog man maa yow ñoo bokk noon bi ñuy xeex léegi nag Abdullah ibnu Unays nag ku mën a waxtaan la ku xam affaire ashaarul arab lugal maanaam wàllu fasaaxa ku mën a nettali ku xam affaire qisas la te loolu léeg-léeg kilifa yi dañ koy bëgg léegi nag bi mu toogee Xaalidul Hudali ñuy waxtaan gis na ni waxtaan wi Xaalidul Hudali intéressé wu na lool ci waxtaanu Abdullah ibnu Unays ñu toog léegi nag ñu Xaalidul Hudali daal ni ko yow moom maa yow tey moom ñooy bokk fanaan maanaam yow tey ci man ngay fanaan ndaxte yow sa waxtaan daf maa neex lool bu ko defee ci guddi gi yëpp ñu passé ko di waxtaan léegi Abdullah ibnu Unays daal di parce que mi ngi jaase mi ngi léppam ndaxte dañuy préparé pour xeexi moo ñu nekk ci biir seen xayma ñoom ñaar rek ñuy waxtaan fa waxtaan wu guddi ci guddi gi yëpp daanaka ñu waxtaan ba yàgg ñu daal di nelaw gi Abdullah ibnu Unays nee na man soxluma maanaam nelaw sama bët xëppul maanaam mënumaa nelaw nee na may nelawlu ba ñun ñëpp tëdd Xaalidul Hudali daal tëdd nelaw nee na ma nelaw ba dégg nag xaran nag muy xaran mu leer ma ni kii mi ngi ci digg nelawam yëgatul dara nii ma daal di jóg ndànk bocc sama jaasi dagg bopp bi def ko ci sama saak bi ma yoroon génn ndànk dem sama yoon génn daal di xamal léegi parce que ngir mu agsi ci Xaalidul Hudali foog mu wax lu dëgg waaye loolu nag yëkkati l'islam daf caa nekk mu daal dem bi mu demee Xaalidul Hudali moom bi ñu yeewoo rek gis nañ ni xayma bi tijjeekuwul bi ñu demee ba seen xel dalatul ñu tijji xool rek gis ne nekk rey nañ ko ba dagg bopp bi nit ñu commencé jooy yooxoo après fa la mbooloo ma tase parce que kilifa buñ ko reyee rek mbooloo ma fa la jeexe léegi nag Abdullah ibnu Unays daal di ñëw moom it jaar fa mu jaaroon jóge Màkka ba Madina ba ko yonent bi gisee daal ne qad aflaha al wajhu mu ne ko wajhuka ya rasulallah daal di indi bopp Abdullah ibnu Unays ni ko rey naa ko mi ngi nii bopp baa ngi am na ñu ni nag rey bopp bi indiwu ko ci yonent bi da koo rey rek bàyyi noonu ala kulli xaal rey na ko bi mu ko reyee nag après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg génnaat jox ko benn yat rek pare ci yat la ko waaye néew ko yat bi lii da koo jox rek noonu bi mu ko joxee yat bi ñu ni waaw ñu laaj Abdullah ibn Unays ni ko yow yat bi la rasulullah jox lu mu ci jublan la mu ne ko man de wóoruma xaw ma de damaa gis jox na ma ko daal mu waaye xaw ma nag ñu ne ko laaj ko ba xam yat lan la maanaam lan la ci jublu après lu mu koy jëriñ daal après Abdullah ibn Unays daal ya rasulullah yat wi nga ma jox nii lan mooy sabab bi maanaam loo ci jublu mu ne ko yat wi mooy mandarga ëllëg yawmal qiyaama ëllëg yat wi
ngay sukkandikoo ëllëg dugg àjjana maanaam ëllëg yawmal qiyaama mandar yat wi ëllëg ci laa lay xam ci mooy sama mandarga ak yow ëllëg yawmal qiyaama maanaam ëllëg yawmal qiyaama indil ma yat wi bu ko defee ma xam ni yat wii la mooy la ma la joxoon sama aayatun bayni wa baynaka yawmal qiyaama nga xam ni ëllëg yawmal qiyaama booy dugg àjjana yat wi ngay dugge léegi yat woowu Abdullah ibn Unays dafa des ci moom téye ko nekk ak moom fu mu toog buy tëdd ci wetam lay nekk fu mu nekk yat waa nga fa ci moom ci wetam fu mu nekk dafa mujj sax jaas ji muy xeexal ci wetu yat bi da koo boole yat bi bi mu génnee àddina moom Abdullah ibn Unays dañ koo boole yat bi suul denc mu ne ko yat wi ëllëg da nga koy indi yawmal qiyaama ala kulli xaal lii sax qissa bi li ko tax a ñoom mooy wax loo xam ne amul dafa am fu muy dàq fu ko lislam d'accord mooy bu dee yëkkati lislam daf caa nekk maanaam jihaad lu mel ne jihaad wala loo xam ni lislam daf ci yëkkati amma pour nga am ay fii loolu fa ay lislam la ay caaxaan la bàkkaar la bu mag a mag a mag dañoo war a tuub ñoom ñaar ñëpp wallahu aalam. waaw kay imaam ñu ngi lay nuyu xam naa Baye Moustapha lay moo tax sax sama xel demaat ci leeral bi nga doon def ci la darara wala diraar ñun nag dañ ko daan firee bu njëkk mooy bul lor kenn waaye bu la kenn lor ndeke la darara wala diraar mooy bul lor kenn ci tayef ak ci ñàkk tayef est-ce que ñoom Mbay Wàdd nag dañ ko daan firee bul lor kenn waaye bul toog yaafus ba kenn lor la barakallahu fiikum. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikhna Jibril ñu ngi lay ziyaara waaw boo déggee laa darara wala diraar maanaam laa darar bul lor sa bopp xam nga nit ki lor boppam kenn du lor boppam di ko tey di ko ci jublu parce que darar mooy lor goo xam ni tëyoo ko loraange goo xam ni tëyoo ko waxuma la nit fekk ñëw lor la te tëyu ko de loolu moom tëyu ko loolu bokkul moo tax bu la kenn lor maanaam bu la kenn lor am maanaam yow mënoo kenn bañ laa lor nit bu lay lor doo ko tey maanaam yow loolu mënuloo koo jañ maanaam pour ñu bañ laa lor mënoo koo jañ waaye nag pour nga bañ a lor sa bopp yow mooy laa darar maanaam bul lor sa bopp wala parce que lor sa bopp mooy kenn du tey di lor boppam léegi nag kon darar mooy lor boo xam ni bi duuni qasdin lay doon diraar nag mooy loraange goo xam yaa ko tey léegi nag mu des benn loraange mooy loraange goo xam ni teyoo ko loraange goo xam du tey maanaam moo xam ñu def la ko wala nga def ko keneen loolu teyoo ko yàlla nee na walaysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi waaye laa darar bul lor sa bopp wala diraar bul lor kenn tamit waaye nekkul bul lor bu la kenn lor mënoo dara foog ñu lor la wallahu a'la wa a'lam